kaɗo wode jani weli sawto yumti konngol hono ma ko weɓani. assalaamu aleykum wa rahmatullahi mbokk julti boo déggee nuyoo bi bu laajte xamal ne ziyaara bi ñu doon waajal yegsi na 18e édition ziyaara Thierno Mouhamadoul Mansour Baro radiyallahu anhu fii ci Mbour muy am le 17 le 18 le 19 janvier 2025 si bayal juuti bu bees en face Sénélec si route nationale numéro 1 si njiitalu xalifa kër gi Thierno Cheikh Tijani Baro ak rakkam ja Thierno Alhaji Malick Baro ak mboolem njabootu Thierno Ahmadou Baro radiyallahu anhu xalifa bi Thierno Cheikh Tijani Baro moo ngi woo mboolem këru diine yi si commencé ko si magam ju baax ja Thierno Ahmed Tijani Bah Madina Gounass Thierno Bachirou Tall Serigne Babacar Sy Mansour Serigne Muntaka Mbacké ak Thierno Madani Tall fàttewuñu Laayeen Ñaseen ak Canaba rawatina waa Fuuta ak waa Tamba ak mboolem fi jullit nekk képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ñoo ngi lay woo ci woote wali yàlla bu mag bi kooku mooy Thierno Mouhamadoul Mansour Baro radiyallahu anhu mbokk yi programme baa ngi tàmbale aljuma le 17 gannaaw bu ñu jullee juma ci 11 novembre def délégation nag ànd ak sang bu tedd ba mooy Thierno Cheikh Tidiane Baro gunge ko ba ca bayal ba fa la ñu jullee takkusaan wazifa ak moom xadaratul juma ak moom jullee fa timis sëriñ bi daal di dalal gan yépp fa tabarakallah woote bangook nitu yàlla ba woote kooku mooy Thierno Mouhamadoul Mansour Baro radiyallahu anhu fii ci Mbour mamineldu Mansour to Mbour saatode sone artoyi yondon tu yondon no ɗum almuɓe mon e yiɗɓe mon.